voilà parce que dafa complexe xam nga droit constitutionnel mën nga ko gis nii rek di kii mais am na foo xam ne soo fa duggee il faut nga maîtriser la jurisprudence ba pare juridiction du weddee boppam noonu une juridiction dafa war a fidèle à sa jurisprudence suy teggi sa jurisprudence daf fi tegaat lu leer maanaam ma jox la exemple 2019 bi muy am revirement de jurisprudence xam nga lu ko indi en 2010 ba 2012 boo musaanul woon nekk ci liste bi mu arrêté provisoire soo ko saisiré danaan la doo candidat ñu ne ko lu tax mu ni parce que candidat lañ ma wax mooy ki nekk ci liste bi loolu la rejeté woon Keba Kenda Abdourahmane Sarr Youssou Ndour 2019 mu def revirement de jurisprudence il y avait 27 candidats à la candidature mu ne 5 laay def ci liste provisoire 22 yi attaque ko mu ne leen yëpp dama leen di recevoir xam nga la moo tax parce que am na une période préalable de contrôle boo xam ne détaché nañ ko si li doon am moo doon le parrainage donc mu jël loolu en compte mu ni donc danaa def revirement de jurisprudence c'est emblématique c'est quelque chose c'est dynamique ni ko Frédéric Sudre di waxee mais bu dee juridiction boo xamante ne dafay dellu ginnaaw maanaam tey yow une simple administration mun na ñëw yow ñu ne diw mooy chef de l'opposition benn waay toog fee ni la man sa adversaire là parce que je suis le maire de telle ville et je suis affilié donc voilà loolu moo am c'est-à-dire que tey boo jëlee parti bu mel ni tey PASTEF en réalité donc un président de parti moo dissoudre PASTEF n'est-ce pas un membre d'un parti politique moo bëgg a empêcher n'est-ce pas parti moo bëgg a empêcher le chef de l'opposition mu doon candidat loolu ci ban système lañ ko mun a xalaat loolu mooy lan amul fenn Mbissane yaa ngi Zeyna yéen a ngi ci biir allez-y bu ma ko Mbissane maye tuuti rek damay revenir ci question d'actualité yi li gën a phare ci actualité aujourd'hui bokk na ci réclamation yi nga xam ne ni ki démb le mandataire de Amadou Ba déposé na ko foofu ca conseil constitutionnel alors tey dañu convoqué tey foofu ca CC 21 mandataires yi nga xam ne yëpp candidats yi jàll nañ ci parrainage donc tey li ma bëgg a laajte professeur Ngouda Mboup mooy réclamation yi nga xam ne Amadou Ba déposé na ko ci Bassirou Diomaye Faye déposé ko ci Cheikh Tidiane Dièye est-ce que juridiquement ces réclamations war na leen mën a tënk wala war na leen mën a téye su fekkee am na preuve ci li muy wax ci li nga xam ne moom moo di seen jàll ci liste officielle wala liste définitive ci li nga xam ne moo di élection présidentielle yi. xam nga ma dellu ci jurisprudence bi la jurisprudence du 20 janvier 2019. jurisprudence yaa ngi bëgg a bari nag. moom la ñuy xayma en fait. parce que su ma demul ci texte bi rek. ci li juge bi wax laay mën a. maanaam mu ngi bëgg a bari ci Sénégal fii. waaw mais noonu la jurisprudence moom donc moom mooy. juge yi lu ñu rendre rek donc dañ koy boole ci jurisprudence. évidemment alors soo gisee dafa waxoon ni Idrissa Seck dafa bindoon bi muy def réclamation ne ko donte candidat la waaye kii di Khalifa Sall dama bëgg nga def ko ci liste bi. conseil constitutionnel ne ko. lii yow sant po amul préjudice moral bu mu la teg amul aussi donc sa benn droit bu ñu léegi donc sa requête dama koy rejeter te pourtant on était en face d'un candidat qui défendait les droits d'un candidat qui pouvait être son potentiel allié même en cas de second tour conseil constitutionnel ne ko non donc soo xoolee topp bi ñuy topp candidature Bassirou Diomaye Faye ak Cheikh Tidiane Dièye man dama jàpp ne loolu mënul prospérer soo gisee parce que tout simplement jurisprudence conseil constitutionnel moo ne il faut nga am ci intérêt bi mooy il faut nga am préjudice moral ban préjudice moral la candidature Bassirou Diomaye Faye ak Cheikh Tidiane Dièye di indi beneen bi si topp mooy en fait amul benn désavantage bu ci am la troisième chose nag maintenant moi je sais que la candidature su fekkee ne li ñuy wax parce que man am na loo ci xam bu fekkee ne loolu la je ne pense pas que loolu mën na prospérer. parce que xam nga. bu dee Bassirou Diomaye Faye ñu ne appartenance à une entité politique dissoute. Production de fausses pièces devant le conseil constitutionnel. Coalition irrégulièrement constituée. Non appartenance au parti ou à la coalition qui l'a investi. bu dee par exemple Cheikh Tidiane Dièye on nous parle d'appartenance pratiquement c'est les mêmes quoi. reprendre benn par benn ma tegal la wax. appartenance à une entité politique dissoute. tegal sa loxo foofu. PASTEF dissoudre nañ ko est-ce que Bassirou Diomaye Faye maintenant il appartient au PASTEF est-ce que tey boo dissoudre une personne morale les personnes physiques dañoo war a dee la liberté d'association mooy lan il faut faire la distinction entre les personnes physiques et les personnes morales PASTEF dissoudre nañ ko est-ce que dafa tax tey ñi nga xamante ni day ji ni ma jox la exemple Macky Sall bi muy dem élection 2012 kan la demee ban récépissé la demee. on se rappelle bien. modèle waay. Ibrahima Sall waaw Ibrahima Sall effectivement. nekkoon ci côté. lu ma wax rek man dama ko teg continuer. production de fausses pièces. waaw professeur balaa ngay continuer est-ce que nee nga les personnes physiques. dañ leen war a dissocier de la des personnes morales oui.
est-ce que ñoom jàpp ñu ne peut-être que Bassirou Diomaye Faye il est issu du parti dissous ba tax mu traîner peut-être. waaw mais loolu amul fenn loolu amul fenn c'est-à-dire nit ki. la liberté de candidature est une liberté fondamentale. bu ñu juum c'est-à-dire que su fekkoon ne tey rek nit dañu dissoudre sa parti rek ñu ne la doo bokkati élection loolu amul sens. dafa yomb daal. benn loi Sénégal waxu ko. parti ba dañ naan la amatul. mais yéen su leen neexee ngeen dem bokk ci beneen association. su la neexee nga dem bokk ci beneen parti. leer na tamit code bi li mu wax foofu. c'est très clair. c'est très clair non ñoom ñoo bëgg mu lëndëm di wax candidat indépendant te sax Bassirou Diomaye foofu laay ñëw il n'est pas candidat indépendant il est investi par une coalition ñoom ñu ngi contredire sax seen bopp continuer. D'accord. Production de fausses pièces devant le Conseil constitutionnel. yan fausses pièces la ñuy wax. Il est allégué que Bassirou Diomaye Faye a présenté des documents non authentiques au Conseil constitutionnel. C'est lesquels? Comment il a fait justement pour le savoir? Est-ce que les candidats entre eux dañuy xam le contenu de leur dossier? Justement. Mais votre question est tellement pertinente. Ça veut dire que ñoom ñi ngi attaquer Conseil constitutionnel. Parce que le Conseil constitutionnel moom rek la ñuy jébbal dossier yi. Et c'est le Conseil constitutionnel moo yor dossier yi moom rek moo koy saytu. ñoom nu ñu xam mun a xamee dossier Bassirou Diomaye Faye. Première chose. La deuxième chose. xaaral non bàyyi ma yeggale beneen bi ci topp mooy Bassirou Diomaye Faye est un citoyen sénégalais qui jouit de tous ses droits. L'intégralité de ses droits. amagul sax procès. amagul sax procès. surtout. c'est-à-dire tey moom bu demoon sax ñu condamné ko première instance ak appel sax terewu ko mu doon candidat. mais moom amagul sax instruction la nekk. kon kooku amul dara lu koy gàllankoor donc papier yu mu ma jox leen exemple. du dañ ni dafa nekk kaso. Khalifa Sall bi ñu koy fal élection législative fu mu nekkoon. kaso. 2017. ku nekkoon tête de liste du moom. Barthélémy Dias bi ñu koy fal député fu mu nekkoon. prison. xam nga am na yoo xamante ne man lu ma wax rek dama ko teg ci firnde sur des faits du factuel ñu continuer. D'accord. Première bi ak troisième bi may dañoo xaw nduroo bii nee nañ coalition irrégulièrement constituée. mooy lan ñoom selon eux. ñu ne la coalition représentée par Bassirou Diomaye Diakhar Faye est accusée d'être constituée de manière irrégulière. nan la ñuy constituer coalition de parti. laaj nañ ne ko yow mi jàng droit. Cour suprême nee na la une coalition de partis politiques bokkul ak parti politique nee na coalition de partis politiques amul sax personnalité juridique ñaari parti au minimum mun nañu taxawee ñu am c'est des partis légalement constitués mun nañu ñëw créer une coalition. ñoom ñooy ñëw rek bind def seen numéro de récépissé ñun suñu coalition nii lañ ko tuddee. coalition politique bind naa benn papier boo xamante ni mu ngi sur Dakar Actu maa ngi ko tuddee qu'appelle-t-on une coalition de partis politiques. Bassirou Diomaye Faye ay partis légalement constitués Pastef dañ ko dissoudre bokk ñoo ñëw tabb ko loolu leneen la. les quatrième bi ñu ne non appartenance au parti ou à la coalition qu'il a investi. waaw ma ne la Macky Sall modèle moo ko investi bokkul woon foofu kay boobu kay leer. cadre yëpp a nuroo daanaka rek. waaw Macky Sall kay boobu man kay moom laa lay jox ne la 2012 kay modèle moom boobu. bokkul woon foofu. Mbisaan bu la neexee mën nga ñëw de Mbisaan. Abdou Khadre day jël sa question bi de. bon bu fekkee non dama lay tooñ Mbisaan. wax nga foofu professeur que Macky Sall le président Macky Sall en 2012 c'est avec le récépissé du modèle mais jusque-là comme yaa ngi ci biir autorité de régulation du parti est-ce que ba tey jii nii Pastef bi ñu dissoudre jot na récépissé formellement. Moi, j'ai pas compris. Pastef. bi ñu ko créé ak tey est-ce que jot na récépissé. waaw xam nga Pastef amoon na récépissé. oui. parce que Pastef mënul exister di bokk ci ay coalition te doo am récépissé. Pastef c'était un parti légalement constitué. Okay. Maintenant dañ ko dissoudre. donc bu ñu ko dissoudre mooy administrativement mënatul fonctionner. ak structure yi donc voilà noonu la quoi mais Pastef. bi ko Ousmane Sonko créé en 2014 amoon na récépissé. alors Mbissane. donc c'était un parti légalement constitué. moo tax moo ko mayoon yenn activités yi ñu mun ko def et cetera structures yi mais à partir de la dissolution donc administrativement donc le parti a été dissous. malgré qu'il y a un recours devant la Cour suprême. ok mais ñoom aussi ci seen réclamation yi ils ont brandi l'arrêt de la CEDEAO arrêt de la CEDEAO bi nga xam ne ni dafay attester de la légalité de la dissolution du passé pour des faits ñu jàpp ne c'est insurrectionnel. fu ñu waxee aussi procédé frauduleux par la coalition de Diomaye 2024 ñu ne daal dañoo utiliser couleur Pastef
pour rek tromper peut-être l'électorat wan leen ne Pastef la Pastef bi fi nekk Pastef nekku fi mais mu ngi fi beneen bi aussi mooy son statut de personne en détention provisoire mu ne ça l'inscrit dans un régime particulier te loolu aussi ñoom ci seen réclamation lu ñu bind mooy ne da koo nëbb conseil constitutionnel donc ñoom yooyu lañ teg sur la table pour xam nga boo nekkee dans une démocratie am travail c'est ce qu'on appelle une contestation sérieuse en droit nee naa la Khalifa Ababacar Sall bi mu nekkee fii nii Khalifa Ababacar Sall nee naa la bi ñu koy fal bi mu nekk candidat fu mu ko fekk Barthélémy Dias pareil donc xam nga li ñuy bind nii rek dañ koy bind rek beneen bi si topp ñu ne la couleur Pastef amul fii ministre bu fi génnoon ni OFNAC couleur Pastef la yàggul dara alors que OFNAC 2012 lañ ko créé Pastef ñu créé ko 2014 gis nga dafa am la un contentieux des couleurs des dénominations et des signes xam nga ku koy régler ministre de l'intérieur bu ministre de l'intérieur moo koy régler bu fekkee ni nag maintenant kii la maintenant conseil constitutionnel régler loolu ça ne veut rien dire étape boobu yeggaguñ fa donc ñoom loolu ñuy wax noonu ça ne tient pas le statut de prisonnier de détenu provisoire waaw dama ne la Bassirou Diomaye Faye jouit de l'intégralité de ses droits nee naa la fii Sénégal am na ñu fi nekk prison ñu fal leen dafa mën a am 2 poids 2 mesures. La gravité des faits yu ko reproché. Non la présomption d'innocence est un principe à valeur constitutionnelle. fait yi lu mu mën a defee lu mu mën a def Sénégal fii nii la présomption d'innocence n'admet pas d'exception. Il n'existe pas de présomption de culpabilité. C'est un principe à valeur constitutionnelle. comprendre nga nekk dans les liens de la détention taxul ba tey nga ñàkk sa ñàkkoo benn droit. faaw ñu juger la. Il faut un jugement ba pare définitif. ba pare bu lay perdre ce droit. loolu am na solo ñu préciser ko. Voilà. Aïcha Mbissane naa ñëw aussi ci recours Ousmane Sonko bi. parce que man peut-être explication doyuma ba xam nan la ñu mën a accepter fu mu toll nii ce recours de Ousmane Sonko. parce que le Conseil constitutionnel publié na benn arrêt à l'issue des vérifications de fond. génn benn liste de 21 candidats. donc imaginons Conseil constitutionnel ne léegi voilà Sonko dañ koy réintégrer et tout donc Conseil constitutionnel